ak seeni nopp nit ñi déglootuñu ay waaraateeg ay addis ak yooyu dañ leen a fàbbi dañ leen a fàbbi dañ leen a dugal ci aaya boobu ngeen di wax a'lamu annama al hayata dunya lahibun wa lahwun nit ñi daw nañu wuti àddina xaalis la ñuy jaamu fo bakkan kon kuy wax ak ku ñu fàbbi nu mu lay déggee ngeen sol seen dàll jóg waaw leen góor bu ngeen jugul woon musiba dina am ci réew mi te bu boobaa yéen ñëpp vous serez responsable te du leen fi bàyyi ndax da ngeen a xam di wax ak ñu xamul ba yàgg ñu sakk seeni nopp jot na sëkk ba ngeen jugee dugg ci këri diine yi di wax ak kilifa diine yi Serigne Mountakha taxawaayam bii xam ngeen ne Serigne Mountakha talul laïcité bëggu ko Serigne Mountakha gën a teeng ci yoonu murit orthodoxie bi muy doxee nii ci taalube pire mooy murit buy doxee mooy jullit buy doxee sariya mooy ku sunniyu koo xam ne du yokk du wàññi doxinam woowu nag moom la wàll réew mi moom la wàll kilifa diine nit ñi coqotaan na seeni pas-pas ak seeni xol ak seeni ruux man français laa jàng tubaab yee ma yàq ci ñi ñu récupérer laa bokk bu ngeen yéexee du ñu bari ay morom ndax tubaab bi ku mu tàmbali ci yow bu àggalee doo jullit di France yi xam nga fu ñu toll je suis musulman mais je ne suis pas pratiquant kooku lee mu génn l'islam ah jullit mu nangu te jëfe ak diineem génn na ca ca boog comme yéen a ko wax dimbali leen ñu te gaaw te yi ñu wuutale ci ay masala ak xiilaa xaalaa xawlan bu mu leen yóbbee xuloo wàcc leen fi loolu ba ñu tal ko Serigne Abdou Lahad nee na lu waay tal jàmm tax voilà wàcc leen fi loolu ba ñu tal ko buñ demee ba li ñu am liñ bëgg nu am ko bu boobaa ngeen werante ba xeex ci pinc mi suñu yoon du ci ne nii laay jullee nii laay jullee fii laay déedéet yooyu c'est pas la priorité yéen a ngi xeex ak borom xel mu ñaw moo xam ne am na diine jum fekkoon ca réew ma nangu ko dóor ko ci suuf la République s'est battue contre le clergé catholique ñaar rek la ñuy xeex gis nga bu nu daanee diine fii daanaale kilifa diine yi daan juddu bu tedd ci réew mi li tax nit ñi fonk leen ab juddoo ngi ci doomi daara ngeen da ngeen koy tiitaroo ak doomi buur yi ana doomi buur yi saay nañu rey nañu seeni maam fii kuñ fiy woy say maam it ba fa ñuy daanelee rek mooy kooka rey nañ ko waaw way yëpp noonu lay daanoo géwél yi nag dañuy nax nit ñi ba lekk seen xaalis ci loolu waaye sa maam fee la dajeeg tubaab bi mu nangam ko rey ko ah loolu rek a fi ne yéen nag li leen musal mooy téere bi yàlla bu tedd bii ngeen toppoon nekk ci lislaam tubaab bi dem ba xam ne ñun duñu topp sunuy cosaan ndax nangu woon nañ koo bàyyi bi lislaam ñëwee nu dugg ci lislaam di góorgóorlu ay nit ñu baax ñoo jur franc-maçon yi ay nit ñu baax ñoo jur communiste yi ay nit ñu baax ñoo jur socialiste yi Serigne Touba dane xuruurul wara nasaara dañ leen a possédé tubaab yi dañ leen a possédé ki leen possédé kookaa ko wàll sunu kilifa yii gis nga damay wax ni dem naa ba xam ne njiiti réew mi ak ñi ñu àndal amuñu yéene yàq l'islam dañoo xamul ne ñu ngi koy yàq on les a possédés yéen sax da ngeen leen war a libérer ci jëngiñ leen takkal da ngeen ko war a dagg ndax ñu xam ndax ñoom seen texee di du jur jàmm kon nag jóg gii ngeen jóg di dox fekk fi gaynde njaloor gii na seen xel dal de kii du deltu ginnaaw te amul beneen taxawaay boo xam ne des na ko séntu ci moom lu dul luy sagal lislaam waaw foofu sax laa ko yemale